salaamaaleykum sama gaay xam ngeen lu Sonko di wax kalan te leeralu ko mooy moom ak Jomaay dañoo toog Cap Manuel waxtaane est-ce que yow da ngay toog benn mandat après nga jox ma dem wala da ngay toog 2 mandats nangam xam nga ñoom waxtaane nañ lool Sonko loolu lay junj loolu la ñu toog waxtaane lu kenn fekkul seede toog léegi mu am ñoo xam ne dañoo jóg léegi ci nii dem di campagnal Jomaay ngir 2029 di ko wutal base politique. Naby Vision. tax maam ngir mu sànni la mu waxante woon ak Sonko loolu garaaw na de ñooy saytaane yi gën a mag ñu dàq maanaam jaxasekat yi nekk ci diggante Jomaay ak Sonko dëggantaan kon ci parti bi la ay leader lañ ñu nekk ci parti bi wala ay ministre wala ay DC wala ay député ñoo nekk di leen jaxase ñoom ñaar bala maa dem ci kaw jaxase gi fii la commencé mooy ki nga xam ne moom moo jóg ngir lijjantil Jomaay 2029 te xamuñ mook Sonko lan lañ waxtaane woon pour 2029 yow nga jóg demaguñ fenn nga jóg ni da nga am koo ci wutal base wala di ko xaalal pour 2029 xamoo Sonko day laaj 2029 wala laajul loolu la Sonko di junj foofu noonu gars yi garaaw nañ. non fallait ma commencer reetaan quoi réew mi yëngu na de coow bi li ma ci xam bu ma ko waxee mais sama gars yi regroupement des troupes mais humiliation bi Donald Trump def chef d'état africain yi il faut que ñu wax si accueil bi façon bi mu ko defee parce que gis nga il faut nit nga factuel ngay xool li waa ji naan doo xool ngay xool ci fee yi dernière photo bi ñu publier mooy bi Donald Trump toogee président yi taxaw wër ko Gazouani président Mauritanie man moom ba ma ko déggee muy wax dama ni kii Afrique ay yàlla Dieu et pitié de l'Afrique man Afrique daal xaw ma lan lañ def yàlla ñoom ñëpp nag dañ leen a woolu woon 5 présidents yooyu le but benn bee ci am fulla 4 yi dañ leen a woolu woon noonu rek parce que pour embellir xew mi mais ñoom ñëpp amaluñu waa ji soxla waa ji xam na ni kenn moo ci nekk point stratégique te loolu lay xeex donc nag comme li ñuy wax rek premier ministre bi génn na sorteem bi ñëpp dégg nañu donc Sénégal ñëpp nañ taxaw xam ni fi ñu jëm incha allah noonu lañ fay demee man personnellement j'ai le grand soutien du premier ministre Ousmane Sonko man maa ngi sa ginnaaw. mbokk yi. mun génn mu ne bañ a génn de mun a bañ a génn. Naby Vision. mun a bañ a génn sama xol dafa seddaat rek ndax man fa Ousmane di waxee laa xam fa muy waxee man moom laa xam Ousmane mooy Jomaay mooy Ousmane Sonko mooy Jomaay. Ousmane nag li mu def tey c'est la haute politique yàq la sànniwaat gars yi rek ñu ne si seeñu bu subaa ku ne ubbi débat il le maître du jeu il prend les choses en son compte c'est le jeu sans ballon mais Ousmane Sonko ak Diomaye benn lañu ñu si xam lu bëri xam ne si lu bëri mos ñoo réeroo waaw mos ñoo réeroo de il prend les choses en son compte waaw sortie bii mënoon ñàkk mais pour bañ ñenn ñi am lu ñuy seexi saafa pour leeral leen jàmm rek jàmm donc jàmm côté mooy am seen diggante waaw te ku yàlla ku seytaane jay sax lay wax ba nga dem si nopp Ousmane nopp Diomaye naan ko sa morom nangam mooy sa dàq waaw mooy sa dàq ñii ma gis nii te nag ay changement ngi ñëw de incha allah rabbi xaar leen tuuti rek les pastifiens
on va prendre les choses en main. Voilà. Ceux qui ont gagné vont gouverner. De Pastef pur et dur. Voilà. Prendre les choses en main. Xaaral ko de yàggatul. Si kanam tuuti. Wallahi. Gis nga ko si say daane ruux. Ba nga bañ a téye sa làmmiñ de wax. Yaay wax bu dugal sa bopp. Waaye ñii réeruñu. Yow nit ñi topp la ngay tëbaka dal ne si oto la escorte la. Boo gis kanamu yoon yow ne koy dugg. Boo fa amee ñaari fan say mbokk doo ngay ñu leen di lañ. Doo gis keneen. Yeewu leen te nekk nit. Ousmane est le maître du jeu. Naby Vision. Il est le maître du jeu. waaw. mooy ak cëgul gu yam. nangu leen ko ci noppalu. ba yàlla di dogal fekkewu leen. la ngeen def lépp. te teew leen koo falu. mun na tey si jal bi. toppul leen. lu ngeen mënul ba mu nekk opposition si moom doon ko mën léegi. yàlla ku mu yëkkati nagu ko ndax mu yëkkati waaye ñii day dañ soppale wu ne dañ la koy xamal ba muy wax ba daaneel ñëwaat na si projet bi moo lay wane li leen boole bari na mooy le projet bi nag caaxaan yàqu ko ñi ngeen gis ne day dañ fi yàgg de incha allah rabbi dañ fi yàgg changement bu bette mën na am sax bette waaye yëf yi day naa bàyyi mu sedd waaw naa bàyyi mu sedd damay beñe jiitu yëf yi waaye day nañu xaar rek te bañ a yàkkamte waaye day ba si kanam tuuti li si kanam rawul bët mbir bi de mi ngi si diggante Diomaye Malick Ndiaye Ousmane Sonko mbir maa ngi foofu te si kanam tuuti dana leer incha allah rabbi yàlla dolli wér dolli jàmm dolli dal waaye réew mi day dana neex de si kanam tuuti wallaahi day ñu bëri nañ bëgg ci bitim réew di ñu si fii ñu bëri nañ bëgg jugewaat bitim réew di Sénégal des na tuuti day génne gën a yomb dugg fii mën naa jafe kon yàlla dolli jàmm dolli dal dolli wér si réew ñi ñaan safaan nañu bàyyi te xam ni ñoom ñaar ñu ànd nekk benn mooy jàmmi Sénégal bu ñu amoon jafe-jafe réew mi ne bu kenn ñaan Naby Vision. kon nag jàpp leen ni yàggum leen sànnil rek bàyyi leen ñu seeñu waaye jàmm rek am incha allah jàmm rek am. salaamaaleykum. discours Seydina Ousmane Sonko bi ma dama ko seetaan ak xol bu jeex dama ko seetaan ak tiit dama ko seetaan ak ñeewanteel dama ko seetaan ak yërmande lii lépp a ci daje mais bu loolu lépp jàllee saafara si mooy ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Ousmane di xeex mu porté woon projet bi ñu nekk ci ginnaawam xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi luy jafe loolu ko gën a jafe te réussir nañ ko nañu remobiliser les troupes yokkaat Pastef bi yokkaat pas-pas bi takkaat laxasaay yi te teg suñ kanam ne la taxoon ñuy xeex démb ba léegi amaguñ ko ñun suñu ambition ak suñu bëgg-bëgg ak suñu gëm-gëm mooy yóbbu Seydina Ousmane biir palais na kenn ku benn patriote bu nekk jàpp ne loolu amagul la reste nag ay détails la bu ñu neexee sax mën nañ ci bañ a dugg mais laxasaay yi ñu tekki woon parce que ñun ñëpp dañuy jàppoon ni fu Macky Sall jógee rek suñuy coono ci politique jeex na mais ku déglu discours Seydina Ousmane lire entre les lignes mu ne la dinaa def tournée nationale dinaa def tournée internationale
na patriote yëpp xam ne Seydina Ousmane tey lañu gën a soxla nañu def bloc ci gannaawam fu mu tourné nañu gis fu mu wootee nañ ko wéy ji message bii ma def nag damay ñaan képp ku ko teewlu maximum de partage loo mën ci yaatal ko nga def ko jàmbaar la gor la garmi la patriote la joxe na lépp te laajagul dara wàccoon naag ñun ñoo ci des te gëm naa ne waruñu ci des. bi coow li bare dafa am sama benn abonné bu ñëw bi ñuy wax waxu TFM mu ne ma yow Baara mënoo bàyyi TFM parce que fa la yaa awa di jàll képp ku tudd awa sax bàyyi naa la Titi mi nga xam ne albumam dafa war a génn tey albumu Titi seede yàlla tey la war a tegee ci terrain bi la 11 tey la 11 defe naa su ma juumul non tey la 11 album bi war a wadd ci réew mi ñu daanu bu album bi dawee TFM sax du ma ko déglu xanaa leer na te man Titi mooy sama bii agence de voyage laa yor di jaay ay billets xam nga nu may def yaa awa génnee ko TFM yóbbu ko Dubaay waaye TFM su fa yaa awa naree des moom man bàyyi naa TFM kon yow gëmoo na ñun Sonko la ñu bëgg lu mu waxul waxuñu lu mu bëggul bëgguñu. Naby Vision. Sonko bu ne wow na koŋŋ bu ne weex na tar bu ne ñuul na kukk bu ne lëndëm na turus Sonko bu ne na jub kocc Sonko basta. guddeeg bëccëg ngeen topp ko guddeeg bëccëg Ousmane Sonko ba kañ ba leen nit ki ngir yàlla mu liggéey ba leen ko su fekkee ni dañ leen a boole yéen ñëpp fay leen ngeen yàqu deram ngeen wax ko nit ñi parce que dafa am loo xamee ni nag soxor la quoi soxor la xam nga tey bu fekkoon ni Ousmane Sonko da ngeen koy critiquer toujours parce que liggéeyut wala bëggul Sénégal wala li mu waxoon du dëgg ñu mën a comprendre kon xeex bi ñu nageen ñoo ci ànd mais critique boo xamee ne dara warulu ko lu dul haine bu ngeen koo jàppal wala boog xaalis bi ngeen di encaisser ngir xas ko saaga ko Ousmane Sonko ba leen jàmmoor bi ngir yàlla mu liggéey yàbbi leen ko bàyyi leen ko mu doxal nit ñee ko wóolu dénk ko ba leen ko mu doxal mais nekk ci télé yi naa fekk guddeeg bëccëg te dara waru ko lu dul bañ nit ki rek bañ ko rek su fekkoon da ngeen ko critiquer parce que bëggul Sénégal wala li mu waxoon ak askan wi nekku ci mais yéen ñëpp ku wéet ak sa bopp xam ne Ousmane Sonko kenn gën a ko bëgg Sénégal te li mu doon wax démb ak barki démb tey la ko gën a bëgg tey la ko gën a mën a def incha allah rabi ñu wóolu nañ ko dimbali leen ñu ngir yàlla ngeen ba jàmbur bi wax dëgg fa yàlla waay. lan moo xew mbokk yi diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndax sénégalais yu bari tey déglu nañu Ousmane Sonko waaye est-ce que dégg nañu li mu wax bu déglu vidéo bi ba mu jeex di nga comprendre bu baax a baax li ñuy wax ñu ànd déglu premier extrait bi soog a ñëw faram fàcce. am na ñoo xam ne toogaguñu sax ñoom ñi ngi ci yeneen plan commencé di bëgg andi ay clan fii ci biir parti politique bi ñoo commencé yooyu di dem ba ci base ba sax di dem ay Touba ak fu ne naan dañuy recruter ay nit pour waajal 2029 lu fi andi 2029 suñu première réunion bureau politique laa leen ne président Bassirou Diomaye Faye man ak moom li ñu waxante yàlla moo ko seede maandu leen ci ñu doxaat tuuti bi ñu génnee législative yi fekk mbir yi commencé am nu mu mel moo woo seede muy El Malick Ndiaye mu toog ma toog président Diomaye toog ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel dëgg la wala du dëgg mu ne dëgg la ma ne ko lii ak lii ak lii. fii mbokk yi li fi feeñ mooy Ousmane Sonko dafa découvrir benn agenda caché boo xamante ne dafa am ñenn ñu nekk ci ñoom di ko dérouler présentement mais li mu seetlu mooy parce que dafa utiliser ñaari baat yu am solo mooy daf ne am na ñoo xam ne toogaguñu sax ñu ngi ci ay plan mu am ñuy def ay clan donc plan bi ak clan yi jëm ci élection 2029 yi nga xam ne moom Ousmane Sonko en principe moo war a nekk seen candidat loolu nag muy lu ko jaaxal. Naby Vision. bi mu ko muñee ba sonn gisu ci satisfaction wax ci aussi ak ki mu ci war a waxal le président de la République devant un témoin clé boo xam ne ci feewu vidéo bi dinaa leen expliquer lan moo tax Ousmane Sonko woo El Malick Ndiaye pour mu seede waxtaan wi
nga xam ne moo doxoon diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye li mu ko fàttali mooy les termes du protocole du Cap Manuel parce que ñoom ñaar xam ngeen ne dañ leen a jàppoon Ousmane Sonko bi mu demee ba xam ne moom mënul nekk candidat mu tànn Bassirou Diomaye Faye tànn bi nag dafa aju woon ci waxtaan boo xam ne déggoo la bu doxoon seen diggante ñoom ñaar ñu waxoon ba tënk mais bi ñu julee nguur gi léegi Ousmane Sonko dafa gis ne lu ci bari ci li ñu waxante woon nekkul di am mu yemoo nag ak mu gis ñenn ci ñoom di dérouler ay plan di def ay clan seen biir moom moo ko waxal boppam nee na sax am na ci ñoo xam ne commencé nañoo recruter déjà ay militants pour jëm ci élection présidentielle 2029 extrait bii mooy wane ne rek am na malaise bu am boo xamante ne Ousmane Sonko am na lu bari lu mu seetlu loo xam ne d'accordul ci ni mbir yi di doxe ñu déglu ñaareelu extrait bi soog a ñëw faram-fàccee. président Diomaye Faye dem naa fekk ko mu toog parce que lii xew ni moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee li tax defu ko nag loolu c'est une autre question dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii yow yaay président saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko ñëpp jóg ne Sonko la kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi beeg si fii war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët damay laayante biir nag ndax lii dama ko wax biir néeg waxaat ko amul avancement ma dajale bureau politique bi ñi ngi fii toog wax leen li ma leen di wax amul avancement moo tax ma wax ko fii tey. fii nag mbokk yi li fi Ousmane Sonko révélé dafa doy waar parce que dafa mel ni am na benn écart bu commencé am digganteem ak président de la république parce que utiliser na mot yoo xamante ne. Naby Vision. parce que bu demee ba naan ak fi ñu jaar yépp war nañoo mën a bëggalante tey xoolante suñu biir ci même bët wax boobu président de la république Bassirou Diomaye Faye moo ko moom. li muy mettitlu di ko naqarlu moom Ousmane Sonko da cee njëkk a wax ak ñim ci war a waxal ci biir nekk maanaam am na waxtaan bu am en privé seen biir waaye waxtaan boobu jurul saafara mu jóge ci niveau boobu dem ci bureau politique bu Pastef waxaat fa loolu mu mel ne ba tey amul saafara loolu nag moo tax tey mu ne ko bàcc ci digg pénc mi pour sénégalais yépp jot ci. troisième extrait bii ma lay tegal nag moom moo gën a garaaw encore ci li mu wax nañ ko déglu soog a ñëw faram-fàcce. Sénégal amul benn problème mu autorité la am et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là wa imma nan nu bàyyi ñu doxal nañ ma bàyyi ma gouverner ba xam ndax mbir bi dina demee nii tayit nañu dellu si ci parti bi parce que parti bi dafa war a yëg su ma nee parti bi man maa jiite parti bi parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi parce que ñii di def yépp seen première manœuvre wax naa leen loolu la yow yaay président de la république yaa am tel pouvoir constitutionnel couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. fii mbokk yi Ousmane Sonko lu doy waar la wax parce que bu ne Sénégal amul problème benn problème la mu am mooy autorité laaj bi ñuy samp nag mooy cim réew kan moo war a incarner l'autorité kan moo ko war a asseoir kan moo ko war a assumer ku dul président de la république. Naby Vision. donc foofu li mu bëgg a wax c'est très simple il veut montrer que ne lii xew lépp tey bu fekkoonte ni moom Ousmane Sonko moo nekkoon président de la république du am li mu ci mën a jàngate aussi mooy est-ce que ki fi nekk mate na ki mu war a doon dëgg pour asseoir son autorité donc Ousmane Sonko la boo xamante ne il s'est rendu compte que amul les cartes en main pour gouverner comme ni ñu war a gouverner par rapport ak li ñu waxoon Sénégalais yi léegi nag lii am lépp mbokk yi dafa am fu ñu mën a yóbbu sur le plan politique et sur le plan institutionnel même dañu xam ne
Ousmane Sonko lii muy ñaxtu ne ci biir Pastef ak système de gouvernance bi ñuy doxal bu dakkul réew mi jógeegul ci crise institutionnelle te dinaa leen wax li tax ñetti scénario mu mën a am bu fekkente ne lii muy ñaxtu dakkul benn mooy moom Ousmane Sonko mu démissionné te bu démissionné il va retrouver son poste de député, ce qui veut dire qu'il va retourner à l'Assemblée nationale. Il faut aussi muy un grand danger contre le président de la République en exercice. Deuxième scénario bi mën a am mooy Bassirou Diomaye Faye ci boppam jël décision limoger Ousmane Sonko. Bu ko limoger aussi, il va retrouver son poste de député. Donc dans tous les cas, il retourne à l'Assemblée nationale. Et bu demee Assemblée nationale, il va contrôler le Parlement. Parce que day contrôler la majorité parlementaire. Jàkkaarloo nag cette fois-ci nag ak état bi, jàkkaarloo ak le président de la République. Parce que su boobaa ce sera un combat politique. Parce que dina rejeter bépp loi bu ñu fa indi, bu fa gouvernement bi indi. Dina def tout ba dugal ay motion de censure pour daaneel gouvernement bi fi nekk. Et loolu nag moom mooy indi troisième scénario bi nga xamante ne kenn mënu koo dàq, muy la démission du président de la République ci boppam. Li tax nag mu woowoon El Malick Ndiaye ci waxtaan wa ñoom ñett loolu mbokk yi moom moo jara xalaat bu baax a baax a baax lan moo tax Ousmane Sonko woowul un ministre wala woowul un directeur wala woowul ku mel ni Guy Marius Sagna lan moo tax mu tànn El Malick Ndiaye pour mu ñëw seede Naby Vision. Parce que Ousmane Sonko n'exclut pas de retourner à l'Assemblée nationale te xam na ne bu demee il va contrôler la majorité parlementaire et su boobaa loolu nag mën na précipiter la démission du président de la République du Sénégal ndax danañ fa àgg nag tout dépend ci ni événement yi di dérouler après la sortie fi mu toll nii nag dañuy gis mooy un Ousmane Sonko qui va observer le président de la République ndax lii mu ne bàcc ci penc mi ndax président dina ci jël ay mesures ou pas bu ci jëlul ay mesures ñetti scénario yi ma leen wax nii bu ko kenn exclure te lu mën a am lay doon. kon mbokk yi maa ngi leen di jaajëfal defe naa ne lii laa bëggoon a faram-fàcce tey pour ngeen gën a xam li waral sortie bi dëggantaan ak li ci mën a xew ci réew mi sur le plan politique ñu ngi leen di jaajëfal li ngeen ci xalaat aussi mën ngeen ko bind ci commentaire yi bu leen fàtte abonné nag di partager bu ko defee mbir yi gën a yaatu prochainement ñu ñëwaat ci beneen jàngat ci li xew ci réew mi pour ngeen gën a comprendre jërë ngeen jëf.